bëggee jàmmarloo dina am jàmmarloo ci réew mi ndax ëpp ñu fit te lu ko mbir mi jaral benn jaral nañu ko téeméer. ñaareel dossier bi nag mooy waxu ñàkk fayda yooyu nga xam ne Sénégal li gën a métti mooy ñi warut a wax ñooy wax ndax ku ñu dénk ministère nga def njombe rapport génn ne njombe nga def ay sénégalais bind ci téere wax li nga def presse bi yëpp wax ci nga ne tey yow yaa am sañ-sañu dem tribunal di porter plainte parce que man lire naa benn extrait rapport juge bu njëkk a jóg ne man mu ngi may condamné man ci loolu juge boobu suñu ennemi la ndax sañ nañ lu ne nag te li ñu gisagum dalul suñu xel ndax juge boo xam ne dossier bi biñ ko yëkkatee ba léegi fajar la ay waa dig di ñëw taxaw ci dossier diffamation fajar ñëw taxaw sama kër naan dañuy andi ay convocation juge bi paraxee ba keroog juge dossier diffamation dossier nouveau nga xam ne mi ngi doog a egsi juge bi bëgg koo retenir ci même jour bi loolu musul am ci tribunal bi samay avocat ñëw di constituer xanaa kay kuy doog a constituer nga may ko ba mu jot dossier bi mun koo xool juge bi bëgg a retenir dossier boobu juge boobu dalul suñu xel man li ma gëm mooy juge boobu dañ ko yónni dañ ko yebal saa suñu tànnee ay juge ci dossier yu xaw a joy nii waar li ci ëpp nag parce que li may wax nag am na ba léegi ay magistrats yu jubde yu baax yu bëgg a def seen liggéey te gëm naa ni sax ñoo ëpp téeméer yoon waaye duñu leen tànn mukk ci juge dossier yu mel nii ku ñu tànn rek am na lu lalu ci suuf juge boo xam ne bi nga demee ba suñu avocat yi xeex ñu ne nga ne da ngay renvoyer nga ne renvoyer naa au 30 waa parquet ne d'accord ñu depuis quand le procureur di imposer juge datu audience ndax procureur moo ko ëpp imposer datu le 16 bi mu ne renvoi ferme mooy mënatul am renvoi te gis nañ fi ay dossier diffamation xam ne renvoyé nañ ko ñetti yoon ñeenti yoon juróomi yoon mooy li mu nar leerul ñun nag du ñu toog di xaar ba mbir mi am ñu ciy doog a wax may wax sénégalais yépp nag ni dossier bëri dama leen ne egg naa ci terminus bii nag comme mi ngi doog a yegsi bu soobee yàlla ëllëg dinaa dem déglu leen seen tappale yooyu suba lay jeex ndax dossier boo xam ne lépp yor nañ ko mi ngi suñu loxo dossier boo xam ne rapport bi ñu ciy tudd Amadou Ba taxaw na ci télé bi ne rapport bi am na waaye dafa fuité ki nga xam ne moo ne dafa porter plainte te bugguma sax tudd turam ndax du nawle moom ci boppam taxaw ne rapport bi am na Amadou Ba sax jox na ko Cour des comptes ñu ñëw toog naan rapport am na wala amul kan lañu yeb ci Sénégal foog nañ ni ci loolu la ñuy teree Ousmane Sonko nekk candidat 2024 ban réew la ñu nekk moo tax ma ne ëllëg bu soobee yàlla dinaa fa dem di woo nag sénégalais yépp suba yéen ñëpp jégu leen dem tribunal ndax audience bi audience publique la te procès bi du procès ay est-ce que rapport bi am na wala amul procès Prodac la ñu def ci Prodac di leen def loo xam ne mën-mënam ci politique wala sañ-sañam ci politique mayu ko loolu nag la askan bi dul nangu yàgg naa wax waa justice réew mi moomu leen ko bu ngeen tëjoo ci palais justice yor seeni code ak seeni texte di def seeni complot di xool fan la ñuy jaare ba jël benn article boo xam ne mun nañ ko teg ci ndodd Ousmane Sonko ba du nekk candidat en 2024 yéen a ngi nax seen bopp te li woon ni na de réew mi saa yu tàkkee rek ay magistrat ñoo ko daal saa yu tàkkee ci wàllu politique ba ñu ne ay bakkan rot na ci ay magistrat ko taal loolu nag dina jeex ci réew mi ku fi def li mu warul def waat naa ko ci yàlla ni di nga ko layoo di ngeen rendre compte de na ngeen xam ni moom leen réew mi te nag dañoo bokk ak yéen jàng droit ñoo bokkoon ci faculté yi néew na ci yéen ñu daan raw ci ay notes ci droit naam duñu praticien ci droit ñu nekk ci réew moo xam ne ñi séq yoon bëri na ay magistrat ngi ci ay avocat ngi ci te ñu am ci ñoo xam ne macha allah tabarakallah ay professeur d'université ngi ci ku fi def lu dul yoon ñëpp ne lii du yoon te ñëpp xam nañ ni dossier yi concerné Ousmane Sonko li ci magistrat def ba tey ji benn du ci yoon te ñi ko def ñëpp dinañu rendre compte ma commencé ko ci Omar Maham Diallo moo wax ko fii Omar Maham Diallo est un lâche ndax li mu bind moom ci ordonnance de renvoi am bu doon bi ma jàkkaarloog moom bët ci bët wax na ma ko man
kon dina xam ni góor la taseel ndax li mu def amul benn rapport ak droit affaire haine la andi nga xam ni haine boobu lu yàgg la balaa ñu koy jox dossier bi muy publier ci page Facebook am di ma xas ak di wax lu bon ci man loolu tax Macky Sall dem jëlee ko Ziguinchor ñëw def ko juge d'instruction pour ne ko waxal lu garaaw waaye juge d'instruction bu mën a bind ne Ousmane Sonko est un psychopathe mooy dof yooyu nga xam ne dañuy rendi ay nit di rey ay nit di def lu bon ci loo xam ne du médecin moo la ko wax du psychanalyste moo la ko wax yow nga toog sa bureau tranquillement bind ci ordonnance ne man psychopathe la yàlla xam na ne bu ñu jàkkaarloon bët ak bët mu wax ma ko dina am lu manqué ci moom. bi du procès ay est-ce que rapport bi am na wala amul procès Prodac la ñu def ci Prodac mais nañ ñu occasion sénégalais yëpp xam lan la ñu liggéey ci Prodac ci xaalis bi nga xam ne sénégalais ko moom. kon bu leen kenn gëmloo ni waru leen dem tribunal ndax Macky Sall nappaate gi mu doon jaay gis na ni feesul bëtu sénégalais yi at ak genn wàll ngi nii simila ak saala moom ak général Moussa Fall ak commissaire yàgg génne char de combat yi génne dragon yi génne troupe yi barricade dëkk bi yëpp foog ni nag mën nañu xoqatal sénégalais ba nit ñi dootuñu ñeme mais dañoo xamul sénégalais moomuñu réew mi liberté de circulation la ñu am audience bu ñu ne audience publique kuy sénégalais rek am nga sañ-sañu jóg waxuma la sax kii sama mbokk la wala kii sama xarit waaye mun nga ne maa ngi doxantu ji tribunal dem seetaani audience loolu mooy audience publique kon yéen ndaw ñi yéen intellectuels yi góor ñi jigéen ñi ku ko sa jot may suba boo xëyee doxal ndànk xeexoo xuloowoo sànniwoo xeer taaloo waaye am nga sañ-sañu dem tribunal ne maa ngi dem fekke ji audience bi buñ leen may ñoom ñu tappale dem jël saalu audience bi dugal fa seen quelques militants ñu nekk di def seeni manières yooyu déedéet réew mi ñun ñoo leen fi ëpp doole fuuf ñoom ku ñu joxul xaalis ne la génnal doo génn ñun nag gëm-gëm moo ñuy tax a génn kon yéen ñépp ku ci am jot ndaw ñi surtout jóg leen ngeen dem tribunal tranquillement bu leen def provocation xuloowu leen xeexu leen am ngeen sañ-sañu dem seetaani audience ba nag loolu mooy li ma leen ñaan pour ëllëg la ca des nag di wax ni jeexal nañu ak Macky Sall yi ngeen di gis ni yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex mooy def noonu jàppaate yu bari yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex la te wàññiwul dara ci détermination bi tey la waalo gën a ay suñu woote woon léegi ay millions de jeunes ñooy génn jeexal nañ ci nguuru Macky Sall lay yeggali nag mbir mi mooy détermination buñ ci amoon benn nañ ci am fukk yàgg naa leen ko wax man li ma jaral jaralu leen ko yéen parce que réew mi moo ko jar tey xeex ba defar réew mi ci jaamu yàlla la bokk jaamu yàlla goo xam ne ni julli toll ni woor toll ni aji makka toll man gëm naa ni noonu la toll wala nu ko raw kon yëkkati mbir am na solo yàlla def ci barke am na solo waaye nag li ëpp solo ci àdduna mooy mujj bi nañu fexe ba mujj bi ñu yeggale liggéey bi képp koo xam ne it yaa ngi ci projet bi rawatina ñi ma wër ànd ak ñun ndaw ñi ànduñoo ak ñun parce que ñun ñoo dàq ci réew mi de wala dañ leen di jox alal wala ñoo gën a rafet ndaw ñi ngëm-ngëm lañu am ci ñun yaakaar lañu am ci ñun kenn ci ñun amul droit décevoir yaakaar boobu ku ko décevoir suñu borom dina la alak man loolu laa gëm waaye ku ko décevoir ndaw ñi dinañ ko régler yow fii ci àdduna balaa ngay dem Sénégal dafa war a jóge fii baax ba faw te suñu génération mu war a porter combat boobu te duñu nangu kenn wala lenn yàqal ñu ko kon ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ñépp nañu daje tribunal ba wax justice ni moomu leen réew mi de te mënu leen ñu tere nekk candidat en 2024 bu soobee yàlla la ca des nag mooy beneen tappale bu ñu nekkee buñ ci tollee dinaan wax lan la ñuy def ci réew mi bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu